dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yangook li leen toon ci xelu nit ñi jaaxal ñëpp itam nag ci ban anam la faatoo moom étudiant bi di Abdoulaye Ba moom procureur de la république bu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Njaay di Ibrahima Ndoye démb daal na koy leeral ci ab jano taskatu xabaar bu nga xamante ni mi ngi ko doon amal moom mi nga xamante ni nag moom moo di procureur nag daal ne ñëwaat bu baax baax na ci itam nag conclusion yi nga xamante ni moom moo itam nag daal di andi daal la nga xamante ni moom moo di faatu kii di Abdoulaye Ba li leer ba leer daal nag moo di Abdoulaye Ba dafa itam nag jóge ci kaw étage nag daal di fay itam nag daanu jële ci nag ay gaañu yooyu itam nag tey jii moom moo itam nag daal di yóbbu bakkanam waaye itam daal nag moom procureur nag andi na ci ay leeral yu bëree bëri ci li nga xamante ni itam daal nag moom moo daal faatu kii di nag itam nag Abdoulaye Ba waaye itam tamit yenn ci ay zone d'ombre yu nga xamante ni daal nag itam nag nemmeeku nag lu mel ni daal nag incendie ya nga xamante ni am na foofee ne itam nag ci université ba dem sax nag loolee daal moo poussé xale bi ba mu daal di nag tëb daanu dee loolu lépp itam nag procureur daal nee na sax daan ci ibbi nag la nga xamante ni moom moo di enquête waaye itam sax itam nag yenn ci ay nit yu nga xamante ni itam nag daal nag seen loxo dafa itam nag daal di takkee ca la nga xamante ni moo di daal tàq-tàq yooyu yëpp daal nag moom procureur nee na sax dinañ ibbi ab enquête nag ba mën leen a teg loxo mbokk yi ba tey itam rek ci dossier wu ka nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Ba ak anam bi mu faatu daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di Abdou Nguer itam nag mi nga xamante ni saa itam nag dafay itam àddu woon ci mi daal jamono bii dañ ko daal di nag placé en garde à vue moom chroniqueur bu itam nag Sen TV bi daal jamono bii li nga koy toppee moom daal mbirum diffusion de fausses nouvelles moom Abdou Nguer nag gannaaw téew njëgandiku itam nag booy daal nag mën na tasaate yi ci àllarba gi daal di koy présenté ka nga xamante ni nag moom moo di procureur de la république mbokk yi ñu itam rek àddu nag itam nag ci beneen mbir wax itam daal nag ci liggéey bi nga xamante ni ñoom ñii di élément wu brigade de recherche bu compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar daal nañ koy amal itam nag démb daal ci itam sa conférence de presse bi nga xamante ni nag moom procureur mi ngi ko doon amal nag ngir àddu ci faatu kii di Abdoulaye Ba di ab étudiant faatu woon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay beneen itam nag dossier bu nga xamante ni sax jamono bi mi ngi en cours mooy itam nag dossier yoo xam ne daal moo ñeel daal kii di Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé ak seeni ñoon ñu leen doon toppee nag mbirum borom ñaari tur yi ci itam nag loolee saa daal lañ daal arrêté nag journaliste bii di Pape Birame Biga Ndiaye moom itam leen daal nag en pleine conférence de presse lañ koy def nag daal di itam nag jàppee yóbbu ko bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi itam daal nag ña nga xamante ne saa daal ñoo ko gis itam nag ñooy saa daal nekkoon nañ nag ay alkaati yi nga xamante nag kenn mënu leen ràññee woon ndax saa dañoo civil woon naaw itam nag bi ñu présenté woon nag ba itam nag ànd ak moom ci benn itam nag bërëm bu kenn nekkul daal nee nañ saa itam nag kenn ci alkaati yi saa moom moo daal di delloo la nga xamante ni moom moo di micro bi mu yoroon ci itam nag télévision bi mu teewaloon luñ ci itam nag mën a jàpp daal nag moom Pape Birame Biga Ndiaye nag jamono bi daal jàpp nañ ko ibbi ab l'enquête ci moom ci dossier bi nga xamante ni mbokk yi jamono bi moom moo itam nag lëmbee réew mi ñeel daal mbirum borom ñaari tur yi mbokk yi ba tey itam rek ci la nga xamante ni moom moo di itam nag dossier boobu nag daal di itam nag wax itam daal nag ci itam nag mbirum ñeenti ci ay borom ñaari tur yu nga xamante ni ñoom itam daal nag neen sa gannaaw biñ leen itam nag jàppee ñu tudd nag turu ka nga xamante ni moom moo di Ibrahima Madi Seck ak itam nag ay naataangoom ñoom ñëpp itam nag daan nañ leen placé sous mandat de dépôt démb ci talaata yi nag itam nag gannaaw sax bi leen juge d'instruction bu tribunal bu Pikine Guédiawaye itam nag daal di dégloo ñoom itam nag ci xibaar itam dañ leen daal nag am na sax ay enquête yu nga xamante ni daal nag ibbi woon nañ ko loolu itam nag tegi daal nag ñoom ñëpp sax moo leen daal di nag suruxal bokk na sax ci itam nag ay charges yoo nga xamante ni teg nañ ko ci seen dodd nag moom daal mbirum association de malfaiteurs blanchiment de capitaux ak continuité ak itam saa nag yeneen ci ay mbir lu mel itam daal wasaare la nga xamante ni nag moom moo di jàngoro bi di VIH sida ñoom itam nag jamono bi daal daan nañu dem ndax fekk nag la nga xamante ni moom moo di seeni ay naataango yu ñu itam nag téye ca kaso itam nag ñeel daal dossier bi nga xamante ni moom moo di dossier wu mbirum borom ñaari tur yi jamono bi nag mbokk daal fukki nit ak juróom benn ñu ngi itam nag ci biir kaso bi ci dossier bi nga xamante ni daal moom moo ñeel mbirum borom ñaari tur yi ñu dem mbokk yi ci diwaanu itam nag ñooro waxlat ca la nga xamante ni moom moo di càccum jur bi nga xamante ni moo fës foofu ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni mu ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom moom nag jàpp nañ ko fekk ci moom sax juróom benn ci ay yëkk yu nga xamante ni nag itam daf ko doon itam nag fas yéene yóbbu sax foofee ne ca marché hebdomadaire bu Nioro moom nag neen daal élément wu gendarmerie sax ñoom ñoo ko itam nag daal di jàpp
foofee ne ci itam nag diwaanu Kër Dari Njaay lañ ko fekk nag itam mu yor daal juróom benn ci ay nag yu nga xamante ni sax daf ko doon itam jaay gannaaw nag biñ ko dégloo moom mi nga xamante ni moom moo di itam nag xale bu góor boobee nag yoroon nag yi daal na itam nag avoué que nag yooyu yëpp daal daanaka sax daf ko itam nag daal di sàcc moom itam neen daal nag loolee sax itam daf ko doon jaarale nag ca benn marché luuma bu nga xamante ni sax foofee la bëggoon jaarale itam nag yi daal di koy jaay jamono bii nag may wax ak yéen moom sax daal nañ koy placé en garde à vue di itam nag xaren daal enquête bi nag daal di buur ngir sax ñu daal di koy transféré ca parquet bu itam Kaolack nga xam ne ten saa fa lañ koy yóbbu ci kanamu procureur de la république mbokk yi ñu itam daal nag ci ab benn réseau bu nga xamante ni daal nag réseau trafic chanvre indien la réseau boobu nag itam nag neen daal mu ngi daanu diggante fukki fan ak ñeent jàpp fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2026 bu ngi nekk nag foofee ne ci diwaanu Kër Massar bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nag foofee daal ay jàppante yu métti métti moo mujjee am sax diggante alkaate yi nag ak ñi nga xamante ni sax ñoom la ñu itam nag bëggoon jàpp moo am ci itam nag saa itam nag ñaar ci alkaate yu nga xamante ni daal dañu ne nag itam nag dóor jaasi ci nag itam nag opération boobee ne nga xamante ni ñoo ngi ko fa doon amal am ci itam nag kenn ku nga xamante ni sax dañ ko yóbbu itam fële daal ci hôpital bu Pikine nag itam nag gannaaw sax ay gaañu yu nga xamante ni nag mbokk yi amoon na ci diggante nag ñoom ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di Samba Boy yooyee ne kuy itam rek dañ ko tëjee nag ak délégation bi nga xamante ni ci itam nag ndigalu moom njiitu réew mi ak itam nag ilimaanu jëwriñ yi demoon nañ saa itam nag seeti njabootu ki nga xamante ni nag moom moo di Abdoulaye Ba di étudiant boobee nee na itam nag daal di faatu foofee ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay moom mi nga xamante ni nag moom moo di daal jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi itam nag di itam Ibrahima Sy daal moom itam nag daal na itam nag bokk ci délégation boobee ne ak itam saaka nga xamante ni nag moom moo di Marie Rose Khady Fatou Faye di itam nag nga xamante ni moom moo yor kàddu gouvernement bi ñoom itam nag daal nañu itam nag dem daal nag jotal njaalub ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi ak itam nag gouvernement bi yëpp ñëwaat itam nag bu baax a baax nag nakarlu la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ci université ba waaye nag itam nag am ñu yaakaar daal nag gouvernement bi dina jël itam nag lépp lu nga xamante ni daal nag moom moo di ay matukaayam ngir leeral faatub étudiant bii di Abdoulaye Ba mbokk yi mu noonu li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis yi mbokk yi nees tuuti ñoo ak yéen ci faram-fàccee jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers yi leen di faram-fàcceel bis bu nekk gannaaw seen revue de presse bi di leen nuyu bu baax a baax amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci ponk yu nga xamante ni dañ leen koy andil mbokk yi ku ne xam ne nag actualité réew mi jamono bii dafa jaxasoo lool waaye itam nag balaal borom ñaari tur yi ndax fan yi yëpp ñu ngi dégg liggéey bu am solo bu nga xamante ni police mu ngi koy def gendarmerie mu ngi koy def ngir itam daal ñu mën a teg loxo yenn ci ay nit yoo xamante ni dañu toppee mbirum acte contre nature maanaam góor ak góor yuy sey seen biir ci diwaanu Touba moom procureur bi nga xamante ni moo nekk ci diwaanu Diourbel jot nañu ab dossier bu nga xamante ni daal juróomi borom ñaari tur yoo xamante ni daal dañ leen a tudd ci mbir mi maanaam 5 présumés homosexuels ñoom nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi waa brigade gendarmerie bu Touba ñoo leen teg loxo te xibaar yi itam sax li mu wane moo di ñoom juróom ñëpp daat nañuy avoué ni que ay borom ñaari tur lañu ndaxte dañ doon sëy seen biir te protégé wuñu te nag mbokk yi ak fi jamono toll ak fi réew mi di doxee nii ak coow réew mi nii yu mel nii rek bu amee suñu xel day dem ci dossier bi bu gën a mag bi nga xamante ni itam nag jamono bi mi ngi en cours te sax amaana yenn saa yi liaison mën na am benn nit bu bokk ci groupe bële mën na itam nag bokk ci groupe bi nga xamante ni dañ koy jàpp maanaam daal mbir mi loolu nag moo tax tey ji police taxaw temm gendarmerie taxaw temm ngir ñu teg leen loxo ñoom borom ñaari tur yi mbokk yi gannaaw ba nga xamante ni jot nañu information ñoom takk der yi ñu xamal leen ni kat am na benn
groupe boo xamante ni daal dañuy dukk ka génn waaye daal ñi leen gis seen xel dalul ci ñooñu. loolu nag moo waral gannaaw bu ñu poursuivre la nga xamante ni nag moom moo di information yi nag ci lañ daal di jàppee ñetti nit yoo xamante ni ci maanaam membre réseau boobu la. kenn ci ñoom di ab menuisier, kenn ci ñoom di ab tailleur, ak kenn koo xamante ni maanaam kooku sans profession la, maanaam kooku moom liggéeyul dara. waaye tamit ci juróom ñooñu sax am na beneen juróom benneelu nit boo xamante ni dañ ko bëggoon a jàpp waaye dafa rëcc, mais ci gang boobu la bokk. ci instruction ya nga xamante ni nag moom procureur de la république joxe na ko gannaaw bi leen jàppee ñoom juróomu borom ñaari tur yépp, procureur daal di santaane ñu amal ab test foofee ne ci l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. test yooyu nag li ko waral moo di ngir ñu xool ba xam ñoom amuñu doomu jàngoro bii di VIH, nga xam ni ci dossier yu bëree bëri yu ñu teg loxo jamono bii dañ ciy tudd mbir moomu. te nag bu ñu gaawul itam nag xool ba xam amuñu ko, feebar boobu mën na dem ba wàll ñeneen. loolu nag moo waral procureur santaane ñu amal test bi nag ñu ngi ko defee foofu ca l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. résultat yi nag li mu wane moo di ñaar ci juróom yi nga xamante ni teg nañ leen loxo dañoo am doomu jàngoro bii. maanaam 2 parmi les 5 ñëpp ñoo am VIH sida boobu. ndax wax naa leen sànq ñoom ñëpp avoué nañu ci kanamu enquêteurs yi ni ko kat dañ doon sëy seen biir ñoom góor ñi te protégé wuñu. ki ko am nag moo di koo xamante ni moom moo nekk cerveau bande boobu, maanaam ki jiite seen kuréel googu ñoom juróom ñooñu moom moo am VIH bi. ak keneen koo xamante ni mi ngi ci seen biir mais ñeneen ñaar ñi amuñu ko. loolu nag moo waral gannaaw ba nga xamante ni procureur jàngat na lii di mbir moomu itam nag ci lañ leen daal di placé woon en garde à vue, mais ki talaata gi daal itam nag ñoom ñëpp dañuy ibbi ab maanaam enquête, maanaam seen dossier dañ koy envoyé ci instruction nga xam ni nag foofu lañ leen di jugé ca chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Diourbel. loolu mbokk yi moom moo xew ci diwaanu Touba. waaye itam nag bu ñu ñëwaatee un peu ci beneen dossier bi nga xamante ni daanaka sax moom moo attiré attention wu sénégalais yépp, mu di benn xale bu góor boo xamante ni mi ngi wékki turu IS. moom ci diwaanu Saly lañ ko jàppee. biñ ko jàppee itam nag ci diwaanu Saly ci dossier bi njëkk bi nga xamante ni am na ay nit yu siiw yi ngi tuddoon di ay présumé homosexuel. moom sax nee nañu waa brigade de recherche bu Kër Massar bi nga xamante ni ñoom ñoo lëkkaloo ak waa Saly teg nañ ko loxo moom waa jii di IS te sax di ab tailleur bu mag a mag. biñ ko jàppee yóbbu ko ca Kër Massar déglu ko, ay révélation yu garaaw a garaaw def na ko. ndax moom li mu xamle moo di am na ay guddi yoo xamante ni dañ doon daje ñoom góor yi kese nag amul jigéen, ca diwaanu Mamel ci këru benn animateur bu siiw nga xam ni nag ñoom fa lañ doon organiser seeni ay soirée partouze. ngeen jéggal ma ci explication yi, partouze nag moo di ñoom góor ñu bari ñu taxaw di sëy seen biir. du sax benn góor, du ñaari góor, du ñetti góor, mais groupe góor taxaw si meeku ni leen seen ndey juree woon di sëy seen biir.
la hawla wala quwwata loolu la xibaar yi daal di xamle ndaxte IS moomu moo dem ba firnde ni kat ñoom dañ doon daje kër animateur bu siiw boobu nga xamante ni dañ koo tudd ci dossier bi mu ne kon ñoom dañu doon organiser ay maanaam soirée partout waaye tamit exploitation téléphone yi nga xamante ni amal nañ ko ci moom mii di IS tax na sax ba ñu gis daal ay groupe WhatsApp yoo xamante ni ay rencontre homosexuelle da ci daan am maanaam groupe yoo xamante ni ñoom borom ñaari tur yi dañ cee bokk waaye ci lañ doon joxante ay rendez-vous bu ñu waree gisee fenn fa la ñuy joxante rendez-vous bu ñu waree jël décision fa lañ koy joxante loolu lépp ndeke mbokk yi nekk na ay révélation yu nga xamante ni IS mi biñ ko jàppee leeral na ko waa gendarmerie bu Kër Massar yamul foofu de waaye tamit xibaar yi nee na dans la soirée du lundi 16 février la gendarmerie a annoncé que 4 prévenus dans ce dossier dont un extrait de prison sont porteurs du VIH et se livraient volontairement à des rapports sexuels non protégés xam nga am na ñeenti nit itam yoo xamante ni ci début semaine bii lañ leen jàpp ñoom ñeenti itam nag biñ leen jàppee am na ki sax koo xamante ni ku xonq cuur la maanaam ab tubaab la ci ñeenti ñooñu kenn ki itam nag ci prison lañ ko jëlee woon extraire ko ndax moom moo boole ñeneen ñetti ñooñu ñu nekk ñeenti nit ñu defat leen encore test moom temps yi dafa xew moom biñ leen defalee test bi nag mbokk yi test yooyu itam nag dem na ba firnde ni que ñoom ñeenti ñooñu ñu jàpp ñëpp ay porteuru VIH sida lañu kon bu ngeen ma diggee ay dossier yu bokkul la yoo xamante ni dañoo nduroo ndax ñële ci diwaanu Touba lañ leen jàppee bi ñu amalee ab test am na ci ñaar ñoo xamante ni ay borom ñaari tur lañu dañoo am VIH sida waaye tamit mu am ci itam nag ñeneen ñeenti ñoo xamante ni dañoo dolleeku ci dossier wu 12 personnes yooyu mu nekk 16 personnes yoo xamante ni daal ñeenti nit yu ñu mujjee jàpp ñoom ñeenti ñëpp ñoo am lii di VIH sida ci ay soirée yu ñu doon daje ci ay groupe WhatsApp ci ay link yu ñu amoon seen biir yooyu yëpp nekk na nag lu nga xamante ni tey ji nekkoon mbokk yi gën na aggravé dossier bi nga xamante ni moo nekk Dakar kon daal ak lu mën ci am li ñuy naan tiit jot na mbokk yi tiit moom kenn xamul waaye tiit moom jot na kon lii moo xew ci li nga xamante ni moom moo di dossier wu borom ñaari tur yi mi ngi gën di avancé ñu ngi gën di jàpp di félicité itam nag bu baax a baax ñoom élément wu gendarmerie yu Kër Massar nga xamante ni nag liggéey bi tey bu fi àggee ñoom la ndax tey jii bi procureur jotee mbir mi defaat encore délégation judiciaire cela veut dire kon ñooñu itam nag ils sont compétents ci li nga xamante ni ñoom lañ ko dénk yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla musal ñu itam nag ci musiba yi nga xamante ni dañ koy dégg mbokk yi lii moo nekkoon tey nag la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour waaye nag mbokk yi ñëw ak yéen itam nag ci seen motivation du jour tey bi nag mbokk yi dañ koy tàmbalee ci li nga xamante ni diggoon nañ leen ko mu di ñun ñoo leen waxoon incha allah bu weeru koor ñëwee bis bu nekk dinañ jël au moins benn 8 minutes toftal ko ci gannaaw fait divers bi mu nekk rek motivation mu nekk suñu jotaay koor wéttali konti ko ak yéen waaye tamit di ci itam nag sóoraale ku ci am question boo xamante ni itam daf laa xaw a jaaxal ci sa wàllum diine mën nga ñu ko envoyé rek buñ ci xamee dara ñu tontu ko buñ ko xamul dara buñ ci xam dara itam tamit yaakaar naa oustaz ku mel ni oustaz Medoune Diop mu ngi fi ku mel ni imam Mansour Diouf mi ngi fi
ku mel ni sama taalibe Ama Thiam mu ngi fi ñoom ñëpp dinañ ko tontu macha allah mbokk yi waaye tey daal dañuy def rek introduction ngir def entrée en matière ci li ñu jëm mu di weeru koor mbokk yi ndax xam nga weeru koor li may wax rek daa bokk ci ponk yi nga xamante ni yàlla moo ko santaane ndax boo xasee dagg carte membre jullit nga ni man jullit laa boo amul ngant rek weeru koor daf laa war ndax boo nee ashhadu an laa ilaha illallah def baatu shahada yi ba mu àgg ngay julli ngay génnee asaka nga itam nag woor weeru koor bu la yàlla maye itam nag mbokk yi nga dem nga aji màkka juróom yi mooy ponk jullit waaye koor nag nekk lu particulier yi loo xamante ni yàlla moo ne baada a'uuzu billahi mina shaytaani rajim shahru ramadan allazi unzila fihi alqur'ana hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan weer la woo xamante ni mbokk yi yàlla ci la wàcce alquran waaye itam nag mu nekk itam nag weer woo xamante ni ci la ñuy profité jub ndax koo xamante ni moo la bind gisoo ko xamoo nu mu mel mu wóor la ni ko kat kii mooy yàlla ne la yow Ama Thiam li ngay bëgg lekk yépp bu fajar jotee ba bu jant bi di soo amoo droit lekk amoo droit naan amoo droit def benn bàkkaar nga fàttaliku ni ko kat man yàlla maa la bind ba soo dogee pare nag lépp loo war a def nga def ko waaye nag weeru koor daa am fu muy commencé bi ñuy séntu weeru koor ñu taxaw séntu bu dee Sénégal am nañ commission bu commission bi ne kat weer wi tey lañ koy séntu Sénégal yépp nañ ci bàyyi xel am ku dëkk ca Mbadakhoune mbaa am ku dëkk ca Dodel taxaw kat ne gis na weer wi commission Ndakaaru Njaay ñoom gisuñu ko mais bu kooku wootee commission bi tam nag def ay enquête laaj Ama Thiam mi woote ba xam jub na est-ce que dëkk bi xamee nañ ko njub bu ñu validé ni kat Ama Thiam mi kat jullit la xàqan waa nag commission bi def déclaration ne kat weer wi feeñ na nañ ko tàmbali kon yow mi may digg boo xasee digg rek ñu ne weeru koor feeñ na ci guddi googu nga yéene kat nga ni man fas yéene naa woor fanweeri fan mbaa ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor bi kon nag loolu itam nag nekk loo xamante ni dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax bu dee góor boo amul benn ngant moom fanweeri fan yépp danga koy woor bu dee jigéen tamit boo xamante ni yàlla daf ko itam nag def muy gis mbaax fii ak gisul mbaax amul benn maanaam rupture bu war a am digganteem ak koor loolu lépp yaakaar naa daan ci ñëwaat suba ngir gën koo leeral waaye daal mbokk yi weeru koor ak ngoog di weeru jaamu yàlla di weeru itam nag solidarité ni ma ko waxee woon barki démb ndax sax jamono bii bari na ay nit yoo xamante ni kat ñu ngi may naan Aboubacar Hann kat buñ sañoon na nga doon def ci weeru koor gi kat ndax man yenn saa yi damay am jafe-jafe waaye loolu dama koy bàyyiloo xel ñëpp ku nekk daal ka nga mën a dimbali ko ndax weeru solidarité la waaye itam nag weeru jaamu yàlla la lépp loo ci mën ci jéggalu sa borom def ko ndax bunis la de julli boo julli ñu fëlal la ko boo jàngee alquranu karim yàlla bindal la ci ay tiyaaba yu bëree bëri boo toogee di nelaw sax gannaaw say jaamu yàlla ñu bindal la ay tiyaaba kon nag nañ ci bàyyi xel weeru koor ak ngoog kon incha allahu taala bu yàlla defee jàmm suba weer wi tàmbali ñun itam nag ñu tàmbali ak yéen ci histoire yonent nag bu ngeen bëgg histoire am jàll mën ngeen ko bind ci commentaire yi waaye nag yonent yàlla Adama la ñuy tàmbalee daañu wax yonent yàlla Adam yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Yusuf yonent yàlla Musa ak seeni itam nag maanaam mu'jiza maanaam miracle yi nga xamante ni yàlla mayoon na leen ko ngir ñu itam ñu jàngat ci mbokk yi waaye nag ñu tëjee ko nag ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bala ñu ñëw ci moom nag itam nag daañu jàngale ay jàngale yu bëri yoo xamante ni ci biir histoire yonent yi la xew mbokk yi kon weeru koor ba ngoog yal na yàlla defal ñu jàmm
yàlla na yàlla itam nag ma ñu fekkee ko yàlla bu mu nekk suñu mujjanteel weeru koor mbokk yi nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sokoy Diouf ziar ko bu baax a baax macha allah nuyu itam nag alxaaji Maour Mbaye nuyu suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop maa ngi lay ziar Imam Mansour Diouf ci Tivaouane maa ngi lay ziar itam bu baax a baax macha allah ala Cheikh Thiam sama nijaay bopp Ali Thiam maa ngi lay ziar bu wér yooyu itam macha allah Aminata Dieng depuis Maroc moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér macha allah nuyu Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor di ko ndokkel moom itam nag soxna Maam Jaara Njoon jaatakalaay moom itam nag di ko ndokkel ci carême bi ren nag moom amul ñaawlaate ndax nag ñun ñëpp a warandoo xam naa ni moom il faut sax ma def ab caméra de surveillance xool moom ni muy defee carême bi macha allah yàlla na yàlla def jàmm Moussa Dia ci Kidira moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér ndeysaan di ko baax lool Jaaw Barcelona moom itam nag maa ngi koy nuyu Ibrahima Mbodj maa ngi lay ziar bu baax a baax njabootu Adja Wuri Fane ñoom itam nag ñu ngi leen di ziar bu baax macha allah nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Adja Fally Dieye maa ngi lay ziar itam bu baax a baax Adja Ndeye Fatou Mbaye maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax macha allah mbokk yi ku lim rek doo juum danga du matal Galas moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah Kevin Massé Aminata Diop Paris yéen ñëpp daal mbokk yi ku lim doo juum danga du matal mbokk yi lii moo nekkoon tey seen revue de presse seen fait divers du jour ak seen motivation rendez-vous suba ak jàmm incha allah mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi